أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi nga xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew te bàyyi xel seen bu am solo bi mooy le grand secret à wolof. ñoo ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu sant te yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi ne bàyyi xel bu baax. kon tey mbokk yi dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu xaw a doy waar la, di secret boo xam ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga njortu wala nga xam ne pexe yéen lay pexeel xaw naa bari ci yow te yëpp di pexe yoo xam ne pexe yu bon la. secret bi bu la yàlla dimbalee ba nga def ko ni ñu ko waxee, incha allahu rabbi suñ borom dina la musal ci pexe yooyu. te képp koo xam ne fexeel na la tamit ku man di doon pexe du agsi te dinga mujj yërëm bu baax a baax a baax incha allahu rabbi. xanaa bala ñuy gën a yaatal wala ñuy gën a sori ci secret bis bi, dañ lay wax yow mi gan ci page bi rek, bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu, ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la. te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gënee. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a seetlu wala nga bëgg a def lu listixaar, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, man nga ñu contacter ci numéro bi rek incha allahu rabbi, muy 77 684 28 28 77 684 28 28. dañuy def seet à distance, dañuy def listixaar à distance. bu dee ñu nekk Gambie ak li ko wër, mën nañu contacter ci numéro Gambie bi mooy boobu incha allahu rabbi. kon mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro bi. waaye nag lii di groupe whatsapp bi am na ay sartu yu ne ciy bokkee. bu dee ñu yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mus xam yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen, képp ko ci yittewoo rek mën nga ñu contacter. kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi. secret bi da ngay bindi kaara bii ni nga gis ñaari yoon, boo ko bindee nga xëcc ko mel ne kuy bind allahu, xëcc bind xëgi ci biir espace yooyu nag am na ay turu yonente yàlla yoo xam ne dugal nañ ko ci. ba ci njëkk mooy Muhammad wa Suleymaan, Yunus, Yaxya, Sakariya wa Isxaqa, Ibrahim, Muhammad. yi si des yëpp Muhammad lay doon, muy juróom yi si des Muhammad lay doon. yi si des espace yi nii ñu ko bindee noonu nga koy bindee. boo noppee nga bind ci biir wa isa aslama alayhim xaamu, nga bind ci biir ak 5995. bu fekkee ne da nga am koo xam ne yaa ngi sikki sàkk ba xam daf la def dara am déet, boobaa da nga dugal turam ci biir aay bi nga jëlaat ko wërale waat ko bind ko ñetti yoon. boo noppee am na benn tur yàlla bu ñuy wax yaa xaabidu, am na xadat buñ koy werdu, waaye nag xëy na deesu ko mën a joxe, waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko rek boo ñu contacté ñu jox la ko. waaye mbokk yi lii de boo ko defee téere, fexe ba wut reenub xay nga def ko ci biir, takk ko di werdu yaa xaabidu lim bin ko war a werdu. képp ku la fexeel lu ñaaw ak lu man di doon rek dafay dellu ci kawam. secret boo xam ne bagage yi mag la, amul sax demal ma ñëw moom. boo koy def moom kay lay fexeel dañ ko mujj yëram lool,
xam naa bii mooy li ne indi loon tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu